àdduna juróom-ñaar nag nga woor ba heure bii 18h jot nii ndog di waaj moo ci gën a neex barki borom Tuubaa heure bii moo neex ci Ramadan Mubarak maanaam nga toog rek imaginer dans quelques minutes da ngay ndogu mbaay na ma naanam fii neex na lool mbaay diggante bi baax na trop mbaay te dafa waaw waaw xaaral ma ñëw dugg kër ga ndog ji waay mbaay waaw yaa ngi waaw jaajëf Mbaye waaw ñu ngi siyaare Mbaye jaajëf Mbaye alhamdulilah nga la Mbaye taarikan la Mbaye jaajëfati Mbaye jaajëf Mbaye nekk si ndog yi rek waaw ci ndog yi ma jaar rek lu jëm si ndog yi kër sëñ bi da ngeen ma jàll lu jëm ci ndog yi kër sëñ jërëjëf Mbaye tata baral bëgg nañ si yow de ne alhamdulilah waaw yow Baye Fall nga yow bi ma xool dinaa la nga xam Baye Fall la 100% ndeysaan waay yow foo bokk yow kuy sa sëriñ yow waay sa yow man si waa Ngàcc Fall la waa Ngàcc Fall waa Ngàcc Fall wax nga fu mu miin nag waa Ngàcc Fall nga bokk yow waaw yow kuy sa sëriñ ci waa Ngàcc Fall Cuuju Baye Fall Cuuju Baye Fall Cuuju Baye Fall mooy sama sëriñ de yow Cuuju Baye Fall la sa sëriñ bu wér sax Cuuju Baye Fall ay taalibeem xam na ñëpp waaye xaw ma la yow de yow mii Cuuju Baye waaw Cuuju de man am na xamante naa ak moom moo gisee naa ko ne sa benn dongo daje naa ak moom mbaa déet taxawal waaw daanaka bi ma demee jébal si moom damaa wàcce jox ma sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Fall man moom sëñ Fallou Fall fii Abadine waaw yaa ko laal mu sëñ Jili Fall mu sëñ Jili Fall moom sëñ Modou Aminta Fall waaw ci moom nga jokk ngeen même xam naa ko sëñ Fallou Fall de sama téléphone bi xaaral moo jëm koo woo ay taxawal tey ngaa woote waay yow Fallou Fall moom fa jaare ay fan yu ndaw laa fa def mu wàcce ma ngir sama njàmbaar jox ma sëñ Xuddoog Fall sëñ Uddoon sëñ Uddoon man moom sëñ ci Ngunda Fall mu sëñ Ngunda sëñ Uddoon Fall mu ndaw mu sëñ Ngunda Yaasin Dooki te mu yor daara ji yor daayira bi di jàngale alxuraan waay mooma sëñ Uddoon xam naa ko ba baax a baax léegi xam nga nu ñuy def daa bëgg ñu àndaale ci moom sax ndax dama koo soxla Mbaye bu ko defee moom waroon na maa jox 150 000 moom moo laag moom mu jox la ko ci ndog yi benn yoon looloo gën Mbaye dañ def noonu Mbaye taxawal maanaam doo bëggee dégg sëñ Uddoon nag fan yi dafee néewul daa tukku gu ndaw waaw mooy saw jant yow naa fekk dëgg mooy yow ngay xulle ku ne ko sexlu tàng nii yow naa fekk nga ndax yow doon naa fekk mën ta weesu yow nga taxaw fii di woote ne ab Baye Fall nga yow barke di mu jaay laay dajeg yow fii ngay sol say peew di taxawaalu di football lu ne nga dugg ci Mbaye tey ngay ñëw di mu boo Baye Fall yow mënoo ba ni nga nekkee Mbaye bu dëkk bi dëgëree rek ngeen def ni wut seen xaalis bu bëri naan Baye Fall ak nii naan kërëb man xanaa xamoo ne Paalin ji maa ko lekk Mbaye sëriñ soo ma wax fii xam naa ko kër sëriñ sépp laa xam yow da ngaa dof xanaa man boo demoon kër sëriñ Moustapha Ndam àjjana mais nga xam ne man Paalin ji dama cooy saf sàpp Mbaye xanaa xamoo man nga dem kër sëriñ Idaali Fall gay fekk fa ñoom seen Seex Tay Fall ñoom sëñ Khalifa Fall sëñ Modou Fall ñoom ñëpp laa xam Mbaye ku la ba Mbaye ngay mbubboo Baye Fall gi te doo Baye Fall nii lan la te yow faa nga dem ci imam nag yow Mbaye te daf rang ca imam wala ma wax ko sëñ Saliou Fall ñu wër si la ba sa kër rey la yow waaw da ngaa yàq deru Baye Fall yi da ngay nangoo dem ci imam sama imam ba mu dolli la ay taalif yow yedd na man doomu fekk fa Baye Fall bi may defal bagage imam ba amuti Baye Fall loolu xamu nuy def naa la yóbbu ci Baye Fall yi comme Baye Fall yóbbu la ca fee ca Baye Fall yi jannatu ne leen kii dañ mbubboo seen tur di yàq seen dem parc ar moom ko gënal ñaar yi maanaam dem ca Baye Fall wala dem ci imam mu yedd la bu la gënal dama dem si imam rek maa ngi yow tànk mbagg ba ci imam kër ga sori na dama doon nogg ji waaye jaral na ma bàyyi ko ba dem ci imam bu ñëw doo ko nogg nañ dem léegi nañ bàyyi ba suba yow waa demal ma dem kër sëñ Saliou Fall ma demee boole la demal garaaw nañ leen si imam imam kay waa yow maa ñu war rek nee naa la man sama imam ku fu ñëw dégg dara toogal ngay pësteef lu nii alhamdulilah waaw imam maa ngi siyaar ñun dikkati naa imam waaye dikkin bii tey nag daa wuteeg dikkin yi ma daan dikk Mbaye waaw wax dëgg yàlla Mbaye ku nekk xam ne Baye Fall yi seen liggéey dafa diis ci yoon wi maanaam dañuy liggéey ñaq jariñu la ñuy def dañuy liggéey di togg ay ndogu di ko def ay añ ak reer ak i ndékkeeg lépp di def ay tufa yu saf di ko yóbbu ci daara yi Mbaye kon Baye Fall yi li ñuy liggéey yàlla gërëm na ko ndax sama àlli wa soriwut waaye ku nekk xam ne jox nit mu lekk wax nañ ci tiyaaba ju réerée ci ne waaw léegi moom mi bu ma ko mos bàyyi ma baax na jërëjëf damaa pare gum ba nga naan ma baax nga jërëjëf imam mii nag yow imam doo suñ bàyyi de imam nga rek nag yow waaw kay waaw kii moom fi mu jeexalee foofu laa koy doge parce que ñun ay jàmbaar lañ si yoon yi waaw
yow ñeme ngaa wax kon. déglu ma noppee wan yoon lay def jàmbaar. waxam wan yoon ngeen jàmbaar. Baye Fall gi. Baye Fall waaw lu baax la. waaw loo ci def yow kuy sëriñ sax. ka mooy sëriñ. foofu laa doon ñëw imaam nga dagg ma. imaam kii day wër di mbubboo sama xarit naan sëñ Saliou Fall ak yàlla da koo natt man maanaay paale ni koo tudd xam naa ko. ñu waaw ci seen biir laa yaroo maanaam majjaali reer ñëw jox sëñ Cheikh Say Fall même Khalifa Fall ñuy barkeelu. waaw ndax dañoo bëggoon majjaal ndax daa baax ci góor yàlla. waaw kay moom mi muy tuumaal ay sëriñ naan ñooy sëriñam. te nekkati amul sëriñ bokkul fenn. day wër di tuum sama Baye Fall gi tàllal xaalis gi génnal xaalis ba bari la yor lii moo ko majjang naxe ko ay nit ñëw bëgg ma cee boole nag ne dama ciy boole mën a ko du am ndax mbaay man xam naa paaleen ji. dëgg la léegi yow kalaat nga ko. waaw li nga wax lépp dëgg la. waaw yow ci seen biir nga yaroo. waaw macha allah xam nga ci lu bëree bëri. waaw mbaay. yow nga ne foo bokk yow. wala bokk Ngàcc. Ngàcc dem. Ngàcc Fall. yow ku sa wasi la ci Ngàcc Fall. daanaka damaa wàcc nag. instant damay def majjaalu kii rek. même boo wàccee xanaa am na ku la yoroon. di yóbbu kër sëñ bi. kër sëñ ban. koo koy yóbbul. parce que daanaka jaar naa si sëñ yëpp daal jaar naa. diglu ma laa wax. nii sëñ yëpp. xaaral rek yow ku la xool xam ne ko naa fekk na. imaam diglu ma rek jaar naa sëñ yëpp moom ak naa fekk ci la yem. dëgg la de. diglu ma moom sa kanam googu gi gis nga da ngay sopp ñëpp topp kenn. cum dëgg naa dëgg de est-ce que. waxaatal loolu imaam da ngay sopp ñëpp topp kenn. ab Baye Fall wala ab murit daal nga bëgg a wax. da ngay sopp ñëpp te topp kenn. cum loolu xanaa waxi Cheikh Ibra la. mooy lu wér. laay la mbaay. waaye du mu Baye Fall. di dem ci marché bi ak garage yi di màjjal di da ko dajale te doo ko jënd dalul am pool ak di ko taxawal. waaw ak di ko jox ay jigéen. donc bu ngay def taxawaal. tuubalal yàlla te nga dindi sa bopp bii te nga dem woon te jàmm ji yàlla wala nga jokk ci Baye Fall bu wér dem di màjjal di yóbbu addiya di toggi ndogu. waaw. waaye mënoo bu ñuy toggi ndogu nga dem ci marché bi bu ñëw bu addiya yaa ngi ci marché bi. waaw ba pare ngeen bokk Baye Fall. te imam li ma gën a naqari heure bii Baye Fall ñii nga njaareem ñii nga jannatu maxwaa ñii nga fële ci xel comme jaaka ñi ñu koy tasaare ci daara yi ñam yi ñu koy joxe sons yeeg yëpp ñu koy yóbbu ci daara yi. ñu ngi ma kalaameel ñëpp. waaw gii moo ci ëpp solo. dëgg la surtout kii dëgg la ndax yow da ngay yàq aw yoon. cum xaaral rek da nga yàq aw yoon passé wul di mbubboo kilifa goo xamante ne ku ñëpp naw la. cum nga koy mbubboo ci mbedd yii di taxawaal. sëñ Saliou bëccëgu weeru koor bii ngay mbubboo sëñ Saliou Fall ci caaxaat dong nga nekk baalu ji ko ak te nga tuubal yàlla te ba sa caaxaat yi nga nekk te xam na sa ndijo bi ni ko laloo de. kullu nafsin zaa'iqatul mawt. kullu man alayhaa faan loolu moom lu ma doon géwél dégg naa ko moom. waaw jàmbu ji yàlla te nga tuub sa ñàkk wu réew yi gàcce dong la jàpp. en rus. jógal dem cum da nga alma foofu 2000 ci màjjal. 2000 ah 2000. daa bëgg na barkeel la mooy looy barke yow boobu yow boo ma laajee xaalis mën naa laa jox waaye bu laaj kii demee kii li mu yor dara liwu ci. jox naa ko 7000 imam. kan la jox 7000. yow mii. bon bu fekkee ne ku jubali doo ngay wax. barke waaw kay yow ndok imam xamoo ma ci fenn. naan jox naa ko 7000. jógoo kii wax ci bari na waa di fen jógal dem. kan moo la jox 7000 man. joxoo kenn dara boo dëgg ne demal sa yoon. du abuguma naa imam dina ma jox. karaaw téel nga téel yi. demal non demal wande waaw. kii ni wax ba am. déedéet joxuma dara imam man xoolal imam man ñàkk dundee man xoolal sama lammiñ wi laa woddoo moo tax saa bu ma noppee rafle. damay bañ daal li mu wax dara am ci. non boo soxlaa dara mukk ci àddina. boo ñëwal nga wax ko. waaw waaye nag ñii seen taxawaalu ji bu ñu ci yóbbaale. waaw mbaay bu dëgg la nangu mukk di lekk seen. dëgg la yow méttiwul yow léegi jox ma 30 000 maa 15 000 rek ma jënd ci xëdd. waaw dinaa la jox di nga xëdd. non nii kay. yow dinaa la jox xam nga da ngaa fekk ma soog a ndogu nii. waaw. dinaa la jox yow kay bu sawee fekk ñu naa fi la. nañ ko ñëwaat. dëgg la waaw. jërëjëf Mbaye. jërëjëf bala maa la. wala de ku ne la indi waaye day. jërëjëf surtout kii de moom li mu nekk nii ay caaxaan dong ci la baax